sëriñ bi xam ngeen ni fi ñi mujjoon a maanaam jàngale mooy dafa doon wax ci asamaan ak suuf suñ borom nga xamante ni moo ko bind ak lépp loo xamante ne ay asamaan la ak suuf waaye nag suñ borom tamit li nekk ci diggante asamaan ak suuf waaye suñ borom bi tabaraka wa taala mu tabel ka nag jëme ci moom waaye nag lépp rek mu tekk ci topp ngeen gi mbindeef nga xamante ni moom lañ teñu am la moom ka di ko ñu maanaam topp ko defee ne suñuy tàmbale mooy ba'da salaati ca gannaaw dolli teral nag alayhi ci yonante bi bisalaami ànd ak dolli wóolu wa alihi ak ay ñoom wa sahbi ak ay sahabam bi dem ci cant bu dog mu wax ni xanaa fii nag intahal la jeexa nag tarjumatul kitaab bi tarjumaani téere bi kon da ngay gis ni kon loolu mu doon way lépp rek maanaam tarjumaan jëla nga xamante ni fi mu toll nii nag mi ngi bëgg a wëlbati nag jëm si dëgg maanaam li tax téere bi jóg maanaam muy teggin moo tax mu ne fal aana léegi nag ansarifa dinaa wëlbatiku nag lil aada bi jëm ci teggin ya aqulu dinaa wax nag kay ansima ngir ma way nag maa la nga xamante ne xam na sarawe saroon naka aseexu maanaam sëriñ ga ahmadu te mooy ahmad allasi ma nga xamante ne tabaxara géej woon na ci xam-xam su ko defee nag nee na fi mu toll ni maa ngi wëlbatiku maanaam dem jéem a woy nag jëm si li ñuy wax teggin li nga xamante ne nag maanaam ahmadu wisaroon naka moom lay woy moom si jëm boppam mooy ki nga xamante ne nag dafa géeju woon ci maanaam xam-xam moo tax sëriñ bi wax ni yaa mahsara tulaabi yéen mbooloo way sàkku ñi yàlla gis nga kon yaa mahsara tulaabi yéen mbooloo way sàkku ñi yàlla ismaamu na ngeen diglu min ni tukkee si man nasihatan ab la bira tadbaxu boobu dana jañ nag ankum walis leen saxaan ak texeti gis nga kanam nee na yéen ñi nga xamante ni mbooloo ngeen moo xamante ni da ngeen di sàkku yàlla jëm si yàlla di wut yàlla bëgg yàlla mu ne nag na ngeen ma déglu de waaw waaye nag bii nag mi ngi tukkee si man si Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul waaye nag ab la bira la nag képp koo xamante ni sëñ bi maanaam boo sa jaaree daal dana la jañal waaw dana la jañal lépp lu ñuy wax texee di dana la ko jañal waaw kon nag daa bire gi lu mat a déglu la waaye nag lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a déglu la lu mat a bàyyi maanaam xel la lu mat a déglu la lu mat a bàyyi xel la daa bire googu nag mooy lan moo tax mu ne nag nasihatan ab daa bire lakum ñeel leen di wàccillaahi ngir jëmmi yàlla waaw ngir jëmmi yàlla li wàccillaahi ngir jëmmi yàlla tanbihi kulla xaafilin maanaam ngir yee képp kuy aji saggan gis nga ko kon ngir yee képp kuy aji saggan nga saxee ak aji juum gis nga ko mu ne laabire ji nag maanaam daf koy laabire rek def ko ngir jëmmi yàlla waaye nag bëgg saa yee képp koo xamante ni dangaa saggan waaye nag nekkoon koo xamante ni dangaa nekk aji juum mu wax ne nag tariqatul adab yoonu teggin nag rahmatu saxiir mooy yëram ndaw ñi kal ab bi naka bàyyi wal ummi ak ndey waaye nag wataw xiirul kabir ta nga wekk nag mag ñi wa jaala misluka ak def sa morom nag ka nafsika naka sa bopp sawaan nga di way yamoo li wàcci xaalis ngir jëmmi aji bind ji istawa yoo xam ne yamoo na nag alal xarsi si kaw xaras gis nga ko kon fi mu toll nii mi ngi tàmbalee dugg nag si dëgg-dëgg la mooy teggin waaw mu ne nag maanaam labiré la boo xamante ni ñeel jëmmi yàlla ji waaye nag ngir yéen ak képp koo xamante ni aji sàggal la ak aji juum mu wax nag yoonu teggin mooy lan mooy da ngay yërëm ndaw ñi irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa'i waaw maanaam bu ngeen yërëmee ñu si suuf rek suñu borom bi tabaraka wa taala ñi nekk si kaw yërëm leen gis nga ko irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa'i
ñi suuf bu ngeen leen yërëmee rek ñi si kaw yërëm leen sëñ bi moo tax sëñ bi wax ne nag yoonu teggin mooy lan mooy da ngay yërëm ndaw ñi kese jiitu nag mooy bàyyi ak waajur waaye nag képp koo xamante ni suñ borom dogal na sëñ bi maanaam mu mag la nga daal di koy wekk mooy nga daal di koy màggal jox ko cëram waaye nag nga def sa bopp nag sa moroom ki nga xam ne da ngeen a maase yéen ñaar nga def ko comme ni sa bopp waaw ci ak yamoo nag ngir jëmmi yàlla mi aji bind mindee fi ndax yàlla mi bind kat maanaam ba muy bind nag maanaam daa yamoon waaw bind yamoon alal arsi ci kaw xaras mu wax ni nag yax ni dana jublu am na tarixatal adem naka yoonu tegg nag antal xama moo di nga yërëm asaxira ndew ñii ba takku na ta nga nekk nag loxo ñeel ko kal addi naka asafixi bay aji maanaam fonk wala mi ak yaay nag arrahim bay aji yërëm watu waxir ta ngay fo maanaam mooy ta ngay wekk rek alkabira seenu mag ña ba in kaana ak doonte nekkoon na xattan di ab jaam nag xabasiyan maanaam muy ko jóg xabas mooy capitalu maanaam Éthiopie waaw xabas moo nekkoon capital bi ñu di ko wooye Éthiopie doonte kajub xabas la tamit moom si jëm bopp maanaam mooy nga wekk moo tax gis nga sëriñ bi lim la leeral ba mu waxee ne yàlla mi nga xamante mooy bind mbindee fii dafa yamale si kaw xaras waaye nag way wi kat mi ngi si jublu lan mooy yoonu teggin moo di nga yërëm ndaw ñi waaye nag ta nga ñuy wax ni nekk koo xamante da ngay ñeel maanaam ñeewante comme sa waajur waaw comme sa waajur ndax say waajur kat bu la gëm jur moom daf koy ñeewante lool sax waa di am yërmande si moom kon noonu nga koy def ko defee nag képp koo xamante ni sëñ bi sa mbokk da nga fonk ko ak sa waajur wu jigéen ak kat waajur wu jigéen moom ni muy yërëme doomam moom sëñ bi doo gis kenn koo xamante ni dana ko yërëme doomam moo tax waajur wu jigéen moo ëpp cër fuuf ci waajur wu góor bu ñu doon séddale ñu jëm si wàllu doom waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ si moom laajte ni ko waajur wu góor ak waajur wu jigéen kan moo si ëpp xaq mu ne leen waajur wu jigéen ñoo laajaat ko mu ne leen waajur wu juróom ba muy ñetti yoon nag si la leen doog di wax ni waajur wu góor kon da ngay gis ni kon boo doon séddale ñeenti xaaj nga def ko ñett yëpp sa waajur nga koy jox benn bi rek ngay jox sa waajur wu góor kon da ngay gis ni waajur wu jigéen moo ëpp xaq foofu waajur wu góor ndax waajur kat mooy ëmb juróom-ñeenti weer benn bis ñëw mel ni kuy waaj a faatu nga daal di génn feeñ mu daal di lay teg si kawam nga di ko tojal waaye di ko saw maanaam sëñ bi ngay feebar sa yaram di tàng mu tàggu ko ay nelawam moom si jëm boppam dootul mën a te nelaw mu feebar ni yow sëñ bi saa soo jógee mu jóg moom si jëm boppam sëñ bi dootul nekkat ak jàmmam sëñ bi kon kooku nag bu suñ borom dogalee nga dem ba maanaam manal sa bopp war nga koy gestu bu baax a baax te xam ne bu dutoon moom maanaam sëñ bi mën ngaa bañ a dund waaw ndax bu fekkoon te daf laa sàggane wala mu def ñeneen def gas xóot ba wàqi ba mu xóot suul doo dund kon yërëm googu nga wax mu xamante ni moom la waajur yërëm moom yërmande googu war nga di ka xool sa bët saa su nekk rek nga yëkkati ko di ko teg si sa waajur si moom waaye am na ñoo xamante ni moom seen waajur fonkatuñ leen am na si ñoo xamante ni seen soxna tàggal na leen ak seeni waajur te nag dëgg waajur moom mooy lépp waaw man moom sama soxna bu naree ñëw tàggale ma ak samay waajur moom sëñ bi bàyyi ka def may gënal waaw ndax ba léegi ba dara dul dara moom sëñ bi waajur moom moo taxaw waaye nag waajur woo xamante ni tamit sa soxna dafa ñëw moom si jëm boppam tamit bëgg laa tàggale ak moom tamit kooku moom sëñ bi du waajur wa tax ñu naan waajur de maasee ñoom si jëm boppam yir ñëpp rek sëñ bi yërëm leen si yërëm leen te nag képp ku la mag maanaam nga wekk waaw mu wax ni nag doonte nag ab maanaam jaam la boo xamante ni dafa nekkoon xabas maanaam mooy capitalu Éthiopie doon dafa nekkoon tax dëkk fa moom si jëm boppam te mu mag la na nga ko wekk waaw na nga ko wekk moo tax sëriñ bi wax ne waa anta caala ak ngay def nag mis la ka sa morom ka nafsi ka nekk sa bopp sa waa muy way yemoo di wàcc leex ngir jëmmi yàlla nag alkarim mi aji tedd
gis nga kon nee na yow ki nga maasal na nga ko jàppe ni sa bopp te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi gis nga moom mu ne ak jullit ndara ak jullitam dafay mat mooy li mu bëggal boppam daf koy bëggal maanaam mbokkum jullitam waaw daf koy bëggal mbokkum jullitam waaw daf koy bëggal mbokkum jullitam waaw daf koy bëggal moo tax dégg nga bu baax li mu sëriñ bi wax yow ki nga maasal nan ka jàppe ne sa bopp waaw moo tax nag ñi àndoon ak sëriñ bi ay tànneef lan ñooñ kenn ku si nekk da nga daan xool si jëmmi morom jëmmi sëriñ bi moo tax lu rafet rek nga daan gis moo tax sa morom fu mu mosaan a dem maanaam boo ko fekkee maanaam sëriñ bi ba mu bokkuleen bu ngeen bokkul benn jotaay tamit te moom mu nekk fa yow da ngay xam ni kee moom yow la fa nekkal sëriñ bi wallahi la si te loolu nag moo waroon di dox saa su nekk rek si njabootu sëriñ bi si dongo yi si taalibe yi si seex yi ñëpp rek lii moom moo waroon a dox waaw waaye nag day na waar daal loolu sëñ bi xam naa li si ëpp li fi sëriñ bi indi woon moom daa mel ne dañ ko woon gannaaw moom sëñ bi waaw kenn ku si nekk ber si mbirum bopp waaw yaakaar ni yëf yi moom nii la war a doxee te fekk ni sëriñ bi kat lii ko wax di yàlla sëriñ bi jàngalewu ko te doxewu ko woon te ñi toppoon ak ñoom tamit doxewuñ ko sëñ bi waaw ndax jamono moom day na waar lool waaw moo tax sëriñ bi wax nag waxlam na nga xam be annal adaba ci nekk teggi nag siinatul adab mooy de wàccaayu aji xam gis nga kon mu ne xam ngeen xam ni teggin mooy wàccaayu aji xam teggin mooy wàccaayu aji xam wal mutaallimi ak aji xamlu waxilatul aqili ak takkaayu aji xelu wal mutaallimi ak aji lewet lu gis nga kon sëriñ bi daal wax na ni xam ni ngeen xam ni mooy teggin waaye nag mooy takkaayu aji xam ak aji xamlu ak takkaayu aji xelu ak aji lewet lu waxu moom teggin nag ra'sul axlaaxi mooy bopp jukko yi gis nga ko kon teggin mooy bopp jukko ju rafet teggin mooy baas ba mu wax ni waman xalaa man ku wat wala ku wet wala man xalaa ku wéet si teggin la wax ku man xalaa ku wéet si teggin minhu ci teggin nag faqad ta'attala maanaam koy yox na mooy koy yox na wala yokkat na rek wa tabattala tamu neenal nag wasaara tamu mujj nag baxiidan di ko ñu bañ ilal xalqi jëm ci mbindeef yi wal xaalixi ay aji bindi ji gis nga ko kon ndekete kon teggin da bari kon sëriñ bi gis nga li mu wax si teggin daal mooy boppu jukko ju baax jëpp jooy mën di gis wax ne képp koo xamante ni wéet nga si maanaam teggin mooy boppu jukko ju baax jooju nag sëriñ bi mu ne nag kon yox nga mooy yuqat nga te nag te mu neenal waaye nag te mu mujj nag di ko ñu bañ maanaam mbindeef yi dañuy mujj ñoom seen jëm bopp sax lañ koy bañ ak yàlla mi nga xamante mooy aji bind mbindeef yi mu ne kullama ra'ahu saa soo gisee nag ahadun kenn ku mu mën a doon maqabtahu mu sañ nga wa abqadahu te mu bañ ka nag mu ne nag képp koo xamante ne dafa gis doomu aadama mooy kenn si doomu aadama mu sàññi ko waaye nag te mu bañ ka waaye nag wa kullama jaala sax saa yoo toogaaleeg moom nag ahadan kenn su ñoom nag man lahu mu yuqat loo ko nag wa sa imahu te mu yuqat ko waaw te mu yuqat ko wa min al aadabi bokk na ci tegg nag an nasihatu labira li kulli ahadin ñeel kenn ku ne mimma ca la nga xamante nag tara maanaam da nga ko gis fii ci moom rusduhu ak jubam nga wa allah tara ak nga bañ a gis nag li nafsika ñeel sa bopp nag xaq gis nga ko kon ndekete daal nit ki saa soo xamante ni suñu borom dogal na moom si jëm boppam mu gis kenn mu sàññi ko maanaam mooy mu jekki-jekki mel ni lu ko goddi
waaye te mu bañ ka waaye nag saa soo tàggaale nit si moom si boppam moom mu yuqat loola te mu yuqat bokk ñu si teggin nag mooy bee biir a ñeel kenn ku si nekk ci lépp loo xamante ni gis nga ka ci moom muy ak jub ak nga bañ a gis nag si li nafsika ñeel sa bopp xaqan xaq doomu aadama warta maanaam gis si kenn dara waaw warta gis si kenn dara warta gis doomu aadama warta gis si kenn dara ba gis ni naan but war na kaa defal dara wala déedéet waaw am lu ko nit di defar rek loola na koy bett moom si jëm boppam waaye warta yorta ni moom si jëm di obligatoire la pour nit ki defal na ko wala déedéet lu ko nit di defar rek loolu suñ bi na koy lu ko bett moom si jëm boppam kon doomu aadama noonu rek la war di doxe naa su ko defee incha allah bi soobee yàlla ñu refusé ko maanaam indil leen ka ni nga xamante noonu lañ ko maanaam firee waaw su ko defee ñuy topp maanaam mbind bi kenn ku si nekk da nga mën a xam ni baat bi nii lay firee incha allah ñu daal di yëkkati maanaam ñu daal di yëkkati baada salaati xëy ginnaaw loolu di teral nag wala julli alayhi ci yonante bi salaami ànd ak dolli wolu alihi ak ay ñeem wa asxaabi ak ay saxaabam bi leen si sam si lu dul dog xunaa fii intihar la jeexa nag tarjumatul kitaabi tarjumaan téere bi fal ana léegi nag ansarifu maa ngi wëlbatiku lil aadaabi jëm ci teggin ya aqulu dinaa wax kay ansima ngir ma way maa la nga xamante ne xan na saraawi saloon naka nag aseyxu sëriñ ba ahmadu te mooy ahmad allasi ma nga xamante ni tabaxara géej woon na ci xam-xam yaa masarik tulaa bi yéen mbooloo way sàkku ñu yàlla ismaho ni ngeen déglu min ni etukee si man nag na seatan ab laa bi la tadvamu boobu dana jañ nag ankum walis leen saqaan ak texee di na seatan ab laa bi la lakkum ñee leen li wax ci laahi ngir jëmi yàlla tan bi fi kull xaafilin ngir yee képp kuy aji sàggan wasaaxi aji juum tariixatul adab yoonu teggin nag rahmatu saxir mooy yëram ndaw ñi kal am bi naka bàyyi wal ummi ak ndey wa tawxiidu kabir ak wek maanaam ku la mag mooy wek maanaam mag ñi rek ba jaaxalu mislaka ak def sa morom nag ka nafsika naka sa bopp sawa ak nga di way yemoo di wa ci xaalis ngir jëmi aji bind ji istawa yoo xam ne yemoo na alal xaris ci kaw aras yax ni dinaa jublu ana tarixatal adab naka yoonu teggin nag an tarxama moo di nga yëram nag as saxira ndaw ñi fa takun ta nga nekk nag loxoo ñeel ko kal ak ci naka bàyyi asafixi bay aji fonk wala ummi ak yaay nag arrahim bay aji yërëm watu waxir da ngay fonk nag wala mala da ngay wek nag alkabira séenut mag ña wa in kaana ak doonte nekk na na xabdan di ab jaam xabasiyan bay ko jur xabas mooy Éthiopie ba antajal ak ngay def nag mislaka sa morom ka nafsika na sa naka sa bopp sa waa am ñuy way yemo li wàcc li lay ngir jëm yàlla alkari ñu aji tedd wax lam na nga xam nag bi anal adabi ci naka teggi nag siinatul alami mooy waajtaayu aji xam wal mutaxallimi ak aji xamlu waxilyatul xaaqili ak takkaayu aji xelu wal mutaxallimi ak aji lewet na waxoo moom teggin nag rasul axlaaqi mooy bopp jukko yi wa man xalaa ku wees ci teggin nag minhu ci teggin nag fa xatta atta koy yox na wala yuqat na wala yox na wa tabattala tamu nee na nag wasaara tamu mujj nag baxi nan di ko ñu bañ leen xalax jëm ci mbindeef yi wal xaalix aji bind ji kon la maara aw saa yoo gisee nag ahadun kenn ku mën a doon nag ma xattuxoo mu sànni ko wa ab xatuxoo tamu bañ ko nag wa kulla ma jaala saa yoo toogaale ahadan kenn suñu nag man la xoo mu yuqat loo ko wa samixoo tamu yuqat aminal adabi bokk na ci tegg nag ana séantu labiri lu kulli ahadin ñeel kenn ku ne mimma jala nga xamante ne tara da nga ko gis fii ci moom rusduhoo ak jubam ja wa an la tara ak nga bañ a gis nag li nafsika ñeel sa bopp nag xaqan xaq moo ko defee incha allah bi soobee am ñu wàcc kàddu gi fii du si jum nag baaxul suñu borom bi tabaraka wa taala in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla gën mbirum sëriñ bi ñuy roote sëriñ bi du sotti sëriñ bi fi ñuy roote du jeex waaye fi ñuy sotti tamit du fees asalaamaaleykum wa rahmatullah